bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi dugal nga man ci jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ne bàyyi xel fu nu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp te nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gëne. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu gàtt la te gaaw lool ci wërsëg. képp koo xam ne wàllu am daf la xaw a jafe incha allah rabbi boo ko teewloo bu baax te defe ko niñ ko waxee rek incha allah rabbi lii di wërsëg dina la yomb lool. wërsëg nag buñ ko waxee yaatu na waaye nag spécial xaalis képp koo xam ne daf la jafe boo ko defee dina la yomb lool ndax am na ñoo xam ne pour ñu am xaalis dafa xaw a jafe lool. lii nag nekk benn secret boo xam ne bu gàtt la waaye nekk secret bu ci gaaw lool sax. képp koo xam ne teewlu nga ko bu baax te defe ko nii ñu ko waxee incha allahu rabbi doo tàggoo xaalis mukk. di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek nit ñi gën kaa jariñoo rek ci la gëne loolu tax ñuy bëgg ngeen di partage vidéo yi. di wax mboolem koo xam ne da nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacté ci numéro bii rek muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ ñi. képp tamit koo xam ne da nga bëgg ku la jàppale ci wàllu ñaan incha allah rabbi boo ñu contacté ci numéro bi rek dees na la ci dimbale bu baax a baax. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garabu kàttan gi muy garabu musxam yi ñu leen di wax ne garabu musxam yi amaat na. képp ku ci yittewoo rek man nga ñu contacter ci numéro bi foo man di nekk ci àdduna bi incha allah rabbi di nga ci jot incha allah ci nu mu gën a gaawee. di wax tamit jaaro yu am solo yi muy jaaro yu bayre yi ak jaaro yu ubbiku yi ak jaaro yu wërsëg yi disponible na di jaaro yu am solo boo xam ne bépp ndaw boo xam ne dugg nga ci sa buntu àdduna di sàkku dara boo fexee ba am ci rek incha allah rabbi suñ borom dina jàppandal lu bare bari ci say mbir. di wax mboolem vidéo bu dugal fii nga seetaan ko moo xam muy bii wala beneen am ci ay laaj mën nga bind laaj yi ci commentaire yi incha allah rabbi des na la ci indi ay tontu incha allah. waaw mbokk yi secret bii ñu leen indil tey benn baytu bordu la ak ñaari aaye alquran. baytu bu di mooy inni athamtu nazia zaybi fi xasalin wa zaybu abadu fi nusxin ani taami qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaawu wa tunsixul mulka mimman tasaawu wa tu'izzu man tasaawu wa tusillu man tasaawu bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir tuulijul layla fi nahaar wa tuulijul nahaara fi layli wa tuxrijul xayya minal mayyiti wa tuxrijul mayyita minal xayyi wa tarzuqu man tasaawu bi xayri hisaab. lii nii moom ngay bind mbokk yi saafara boo ko bindee saafara da ngay fexe juróom-ñaari fan yu tegaloo bis bu nekk nga wut kayit wu daw nga bind ko. boo ko bindee da nga ci naan li si des nga raxas ci say tenq mooy sa ñaari loxo ak sa xar kanam.
incha allah rabbi lii ko waxe nii boo ko defee nii lépp loo wute yàlla dina ko jàppandal bu baax te wërsëg du tàggoo mukk ci sa loxo waaye nag na nga ko def pendant juróom-ñaari fan bés bu set nga bind ko naan ci maanaam da nga ci naan raxas ci sa ñaari loxo raxas ci sa xar kanam sa tikk jara ak sa xar kanam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot.